seeti sa xeloo ni set seeti sa jëfoo ni set seeti sa xoloo. jërëjëf Abdou Thiam jërëjëf Yacine Pouy ci digital gi waaye ñu gërëm bu baax Hadj Ndiogou Diène ci jàppandal gi ñeel réalisation bi ak pencoo gi ak RFM tey jii ñuy wéy rek di jël melo koor gi def lu baax baax na gënati naa baax ci jamonoy koor loo xamante ni promotion la ni koy waxee ku mën a dabu crédit nga def ko ci fànn bu mu ca doon tey nag fànn li lay jox crédit yu bari ba bu keroogee nga tëdd sa bàmmeel mooy wàllu ko def loo xamante ni dafay wéy ne tuyaaba ci yow ak yiw muy wàllu waqf la ñuy waxtaane ak kilifa gi ñu dénk haute autorité du waqf bu Sénégal monsieur Racine Ba sëñ Ba ñu ngi lay ziar bu baax di rafetlu sa ànd ak ñun RFM. salaamaaleykum sëñ El Hadj Assane Gueye maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu say auditeurs waa RFM. jërëjëf di nuyu suñu mbokk jullit yi nga xam ne ñu ngi ci weerum koor di leen ziyaara di nuyu itam mbokku suñu mbokku chrétien yi nga xam ne ñoom ñu ngi ci également ci seen période de carême. ñu jublu ci waxtaan bi jërëjëf Ba waqf ñu ngi koy di jéem a tàqar ñi sànq ba léegi mais xam naa ne yaa ñu koy gën a leeral yow mi ñu ko dénk li ñu la dénk lu mu ay leeral jëm ci wàllu waqf bi. jërëjëf El Hadj Assane donc waqf boo ko déggee mooy li nga xamante ne moom lañuy wax sarax buy law ba faw ci arab mi ngi jóge ci li ñuy wax sadaxa jaariya waqf addisu islam la boo xamante ne dañ lay wax ne nit ki su dëddoo léppam day taxaw ba mu des ñetti fànn maanaam tuyaaba yi la war a mën a fekk ci sa bàmmeel ñett la bi ci njëkk nag moom mooy sadaxa jaariya maanaam nga def benn sarax boo xamante ne dafay jëriñ néew ju doole incha allah ñaareel bi ñu ne la nga bàyyi fi xam-xam boo xamante ne dafay jëriñ askan wi ñetteel bi di doom ju baax boo fi bàyyi boo xamante ne mi ngi lay ñaanal tuyaaba yi di la fekk ba sa bàmmeel waaye xam naa ne nag boo seetloo addis bi bu baax a baax fañ ko tàmbalee mi di si sadaxa jaariya maanaam waqf nga def loo xamante ne day jëriñ askan wi man day jàpp naa ne ci gën a yomb la bokk ci ñett yooyu noonu macha allah yéen ngeen yittewoo kon bu njëkk bi maanaam ñi nga xamante ne dañu yor seen alal def ko ci misaal taaxam njabootu Sall gi ñu leen di ziar njabootu Abbas Sall c'est un parmi tant d'autres exemples Sénégal am na taax mu rëy bu ne ci fi janook école police ci Ndakaaru ñoom it ci fànn woowu la ci wàllu waqf njaboot gi xam ne lii dañ ko def sarax du pour jariñoo c'est pas une chose personnalisée am na solo c'est une mission d'abord ak it ñi seq autorité bi ci gàttal monsieur Ba. jërëjëf maa ngi nuyu famille Abbas Sall ndax li ñu jëmmal lu am solo la. ñoom dañoo bokk ci ñi nga xamante ne dañoo comprendre bu baax a baax li fi président Macky Sall def moo di loi bi. la loi relative au waqf de 2015 ba pare mu jëmmal haute autorité du waqf. donc ci mission yi nga xamante ne moom la ñu état dénk ñett la principalement. li ci jiitu mooy fexe ba lawal waqf ci suñu réew. waqf nag lawal ko boo ko déggee parce que daf fi doon loo xamante ne daf fi yàgg am. mag ñi daan def waqf waaye nag dañoo dem ci jëmmi jamono. waqf bi taxawaay bi mu waroon am amu ko surtout ci wàllum koom. loolu nag dafa am ay taxaw seetlu yu bëri yoo xamante ne def nañ ko. donc boobooy première mission bi vulgarisation dinaa ci ñëwaat. deuxième mission bi contrôle la ak supervision maanaam képp ku defati léegi sa waqf. da nga koy def ca notaire. comme booy jënd kër booy jënd suuf. ok parce que foofu la gën a wóoree. dinaa ñëwaat également ci enjeu yi. ñun nag ci wàllu mission de contrôle et de supervision dañuy ñëw di saytu waqf yi. pour leeral ne lépp loo xamante ne ki tënk ko waqf bi moom la bind ci kayit bi nga xamante ne moom la ko notaire bi jox. méngoo nag ni ñuy jëfee waqf bi. ñetteelu mission bi nag moom lañuy wax mission d'investissement public pour le compte de l'État. maanaam état ci boppam day tëddee njaaxaandaay buy def waqf maanaam ñëpp la war a jëriñ ci réew. donc day def ay projet yu ci mel ni projet daara moderne nga xam ne pour daara yi la am na projet boo xamante ne waqf monétaire la nga xam ne loolu aussi ci daara ji aussi lay dellu ci prise en charge sanitaire. ak yeneen i projet ak beneen boo xamante ne ci waqf agricole la ñu di ci liggéey. léegi nag pour dellu si mission de vulgarisation bi. boo sànq maa ngi la koy wax. waqf mag ñi dañ ko doon def. boo demee ci biir lébu yi communauté lébu yi dañ lay naan ñoom seeni maam. seeni kër. da doon am ci concession bi benn néeg boo xam ne dañ ko doon réserver. pour ñi nga xamante ne ay ndoxandéem lañ bu ñu ñëwee di fa dal te loolu borom kër gi ba dëddoo daawul woon bokk ci ndono bi loolu xeetu waqf la.
bu yàgg si suñu réew. oui oui. plus récemment nag en 1907 benn góor bu ñuy wax El Hadj Ahmed Gora Diop. ca xeer yi fële ca Ndar. dafa defoon waqf bu am solo waqf bi nag moom dafa def ñaari xeetu waqf. dafa def li ñuy wax waqf direct maanaam mu jënd benn kër boo xam ne ay signaar ñoo ko moomoon fële ca Ndar. mu tabaxaat ko def fa benn jàkk ci suuf ci kaw mu def fa bibliothèque. moom nag jamono jooju parce que ñu ngi 1907 moom commerçant la woon da doon voyager di jënd ay livres. léegi bu ko doon andi di ko yóbbu foofu noonu ba mimbar mooy bërëb boobu dañ ko doon oowee le quartier latin de l'islam parce que kilifa yu mag yu bëri fa lañ doon ñëw di saytu livres yi. léegi ci li waroon jàkk ji mu defoon fa ay néeg dëkkal fa ay néew ji doole. ba dëkkal tamit ñoo xam ne dañ doon ñëw di jàng Saint-Louis. loolooy waqf direct bi mais tamit mu def benn waqf indirect boo xamante ne dafa luwee muy jur alal. lépp lu muy jur ci alal di jël en charge mimbar. très bien lu am solo moom la monsieur baal ñu déplacé wu un peu par rapport au réseau ma ñëw ci vulgarisation bi xam nga il faut ñu taxaw fa. li tax ma ci insister mooy sénégalais lu mu dégg ca gisul dafay des. nees mën a def ba ñuy ràññeetle ces actions dont vous parlez ñu di doon lu ñuy gis ci biti bu ñu génnee maanaam ñu xam ni taax mi nii parce que exemple lay doon ci ñi bëgg a def ca xamuñu woon ne yoon yu gën a organisé et méthodique ñu ngi fii ngir def lu baax. jërëjëf looloo tax suñu deuxième mission bi nga xamante ne mooy contrôle et supervision am solo parce que waqf du état kese moo ko war a porter c'est plutôt nit ñi buñ ko xamee di ko def parce que c'est d'abord destiné ci fidèles yi maanaam képp jullit koo xamante ne am nga sa alal nga war ko ngay def zakat mais bii nii incitation la buñ lay def ci sa alal ñu ngi koy tuddee sax waqf naafila ci sa alal naafila boo xamante ne njëriñ bi mu lay jural mën na méngoo ak li nga xamante ne obligation la lu mel ni par exemple zakat li tax mission de contrôle et de supervision bi am solo maanaam mag ñi biñ doon def waqf le plus souvent suñ doon dëdd seen waqf day naax saay parce que seeni doom xëy na xamuñ luy waqf ba duñu nangu waqf bi wala ñu dénk ko ay nit yoo xamante ne ñu def naka su dul noonu. waaye léegi nag képp ko defati sa waqf nga jël sa kër nga ne man de sama kër jagleel naa ko néew ju doole yi dëkkal leen ci wala luwee naa ko lépp lu muy jur ci alal pour ay néew ju doole yoo xam ne identifié nga ko nga tënk ko ci këyit. yóbbu ko ci notaire. notaire bi jébbal copie bi autorité du waqf. ñun dañ lay garantiral ne que périodiquement dañuy ñëw di contrôler di saytu waqf bi. pour mu leer ne lépp loo xamante ne tënk nga ko ci këyit boobu noonu. méngoo na ak nu muy doxee. am na solo. li nga dund waaye surtout boo dëdd. am na solo contrôle bi parce que ñu baal ma sekkee dañ jawe nii mais léeg-léeg gis nga def lu baax léeg-léeg da nga yóbbante ak ndimbal sax nit ñi wàññi saak jaar la ko fu warul ak et cetera ba yow ca xam nga nit kenn du ko yàqal ak yiwam donc di ko organiser comme ça di ko vraiment lawal dafa baax daal dafay dalal xelu ki nga xamante ni ci loolu la jugte mu am ci le résultat escompté mais yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel ci seen mission yi. bon ci mission de contrôle et de supervision li ñu gën a jànkonteel comme jafe-jafe c'est mooy incompréhension bu public bi. parce que xam nga dafa nekk matière boo xamante ne taxaw jëmmale wuñ ko fi woon comme niñ ko waroon jëmmalee waaye président de la république ci coobare boppam dès 2015 dafa ne nañ def benn loi. la loi relative au waqf mu ne léegi képp kuy defati sa waqf yombalal nañ la ko da ngay def ni góor gi Ahmed Gora Diop da nga koy yóbbu ci notaire xam nga parce que moom 1907 la def waqfam waaye ba tey waqfam mi ngi taxaw xam nga lu am solo la mu doon loo xamante ne mi ngi koy jëriñ tey jii ba ci bàmmeelam. macha allah. président def na loolu mais itam ñun jox nañu ay jumtukaay. te difficulté yooyu noonu nga soulever mooy ñun ñi ngi ciy liggéey. di dem ci ñi nga xamante ne def nañ seen waqf parce que nag 2019 di ñoo saytu woon ñu gis ne y avait 399 waqf dans notre pays. lu bokkut ak mosquée yi ak daara yi kon mu nekk ne suñu réew. xam nga moo tax nga baal ma monsieur le DG ma doon wax ne siiwal gi da ciy baax xam nga la nature a horreur du vide li may wax xale yi toujours internet gi bu leen ko baag ñi wane yu bon parce que bu ngeen wanee lu baax ca wet ga kiy jënd dina xam ni man kat du rek lu bon rek am ci marché bi mun naa jëndi lu baax ca magasin fee lañ koy gaarale et cetera yu baax yooyu nit ñi def 399 waqf ca daanaka on a l'impression que xëy na autorité bi moo gën a génn loolu tamit war nañ ko gën a siiwal. waaw xam nga liggéey bi may wax ñoom au Sénégal ñun dañoo saytu te jàpp nañ ne sax 399 waxtu yooyu ëpp na ko. war na ko ëpp sax waaye. ëpp na ko parce que xam nga booy def enquête peut-être nit ñi bu déglu 2019 xam nga ko ñëw na bu baax donc il y a toujours un scepticisme. baal ma
il faut ñu déplacer wu waat dama tenir ci qualité son bi ndax xam nga waxtaan bi dafa am solo monsieur le directeur général maa ngi jégg lu baax ba del déplacer wu rek xam naa réseau bi waaw ñu dem waaw d'accord waaw donc ma ne que 2019 bi ñu doon def enquête bi boobu nit ñi xamaguñu woon bu baax autorité du waqf alors que ñoom ñi ngi ci doon yëngu bu baax a baax waaye léegi nag confiance boobu noonu ñi ngi koy commencer établir ndànk-ndànk te li ci am solo mooy ñun yemuñ rek ci mission de contrôle et de supervision par exemple daaw diñ doon dem ci ñi nga xamante ne dañoo am seeni waqf ba pare te formaliser wuñ ko ñu leen di xamal ne état bi teg na fi ay jumtuwaay yoo xamante ne daf leen di war a rassurer ba pare garantir leen seeni waqf de sorte que bu ñu dëddoo seen waqf leer na leen ne am na koo xamante ne mi ngi fi di leen koy saytu loolu nag lu am solo la parce que processus de formalisation bi tant que defoo ko ñun mënuñ dem di ko saytu parce que amuñ ci benn droit alors que boo ko formaliser yóbbu ko ci notaire rek loi bi jox nañu kattan ak doole pour ñu mën la ko dëgg la j'imagine que ci mission bi lëngoo ngeen ci ay religieux xam nga ci da ci am ñoo xam dañoo xaw a fiir ñoom waaw boo laalee diine ji rek foog nañ ni téere bi ñoom ñoo ko naan taxaw fële ñu baal ma waaw dëgg la mais nag alhamdulilah xam nga Sénégal dafa nekk benn réew boo xamante ne suñu borom daf ñu baaxee lu bëri te wax dëgg fa yàlla man de ba mu nekkee haute autorité du waqf def na ñaari at comme directeur général maa ngi def le tour des familles religieuses di def également le tour des foyers ak des imams et sëriñ daara mais wax dëgg fa yàlla ñoom xam nañ ko te ñun ñi ciy gunge di ñu ci jàppale te ñun it dañ ci góorgóorlu di leen di ci jàppale parce que nag xam nga wax fa jàng nañ ko ci téere yi waaye ci xarala yu yees yi ñu bëri xamuñ ko parce que xam nga nag ci waqf ba may tàmbali ci à l'époque du prophète sallallahu alayhi wa sallam booba ay teen la woon waaye waqf dem na ba law ba tey ci boo demee ba ca Kaaba ga am na benn waqf bu siw boo xamante ne sénégalais yu bëri xam nañ ko mooy immeuble bi nga xam ne moom la ñuy wax immeuble bi ànd ak montar bi kooku taax ma ca montar ba waaw mi ngoog léegi nag fii tamit ci Sénégal ñun ni ñu doxalee mooy di ñoo njëkk formé fële ca Saint-Louis une 60aine de imam capacité leen ci mari waqf ci xarale yu yees yi xam nañ ko waaye ci xarale yu yees yi naka la leen waqf mënee amal njëriñ gis nga boo demee benn réew bu mel ni Maroc léegi képp ku war a tabaxati sa jàkk wala sa juma dañ lay naan da nga am obligation nga toftal ci waqf lu tax ñuy def loolu noonu parce que loolu laa doon waxtaan ak imam yu bëri keroog daaw bi ñu demee woon Ndar maanaam dafa am yu bëri ci ndoddu imam nañ ko def maanaam xam nga imam mooy ki nga xamante ne problème bu am ci communauté bi moom la ñuy ñëw gis mosquée bi lépp lu jëm ci courant ci ndox ci entretien bi ci ndoddam nañ ko teg waaye ñun dañu leen di xamal ne am na solo lool parce que nga tabax juma ak jàkk xeetu waqf la waaye ñi xamal fidèles yi nga xamante ne ñoom dinañ leen gis lu néew lu mu tuuti juróomi yoon ci bés bi ñi xamal fidèles yooyu noonu ñi génnee di xaaju def seen alal ci mosquée ak kii mën nañ ko def itam ci fonctionnement jumaa ji taxawal lu mel ni benn waqf boo xamante ne dafay jur alal boo xamante ne mooy assurer le fonctionnement ci jumaa mécanisme boobu noonu am na solo la dëkk bu mel ni Maroc opté pour képp kuy defati sa parce que tamit diine bi dafa ko war a taaral rafetal ko boo defaree jumaa defar jaax warul jékki-jékki voilà am benn image boo xam ne rafetul voilà très bien d'ailleurs foofu laa doon bëgg ñëw sax ñu baal ma ci wàllu dafa ci am image am c'est un peu dégradant d'ailleurs alors que bu ko ne génnee ñaari téeméer parce que boo xoolee tous ces fidèles là des centaines de personnes yu julli ajjuma ju ne ci juma kooku dootuñ soxla sax ay yalwaan goo xamante ni ba ñenn ñi di la xaw a ñàkkee kersaak nga yor sa mbaxana laaf di jéggi nit ñeeg yooyu ci lépp rek nit ñi il faut que ñuy participer Sénégal wax jéeg yéene yi dafay rafet lool mais aussi loo gis dafa am ak gunge n'est-ce pas loolu dëgg la et loolu la président Macky Sall comprendre parce que gis-gisu président Macky Sall diine ji islam dafa nekkul loo xamante ne buñ ko gisee dañ ko war a jàppee miskin ñun ñi sax fii autorité di wax ci suñu wàllu liggéey li ci ëpp mooy ay demande d'aide nañuy recevoir waaye li ñuy wax surtout dinañ jàppale nit ñi kooku suñu finalité la waaye jëmmal loo xamante ne mooy assurer benn continuité benn durabilité ci jàppale nit ki dañ ci doon waxtaan imam ratibu Saint-Louis daaw bañ fa demee mu wax lu am solo ñoom dañuy nekk ñoo ay kilifa yoo xamante ne dañuy dem ba dëkk arab yi dëkk naar yi maanaam dañuy jàng bu kawe dem ba niveau universitaire am ay doctorat mais suñu ñëwee di waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo ci seen ay naataangoo ci wàllu jàngu ji
ñoom seen i taxawaay seen i mosquée ñu war a doon ñoo xamante ne dañuy transformer presque lu mel ni yalwaankat. loolu la doon jooy. oui. ma ne ko nag donc c'est à ce niveau là dañu war a comprendre la vision du président de la République. nga xamante ne dafay teg ay jumtukaay yoo xamante ne day jëmmal continuité ba pare assurer l'honorabilité même de leur fonction. ci kaw loolu nag loolu tax président teg na ay jumtukaay yu bëri yu ci mel ni promise nga xam ne microfinance islamique la teg autorité di wax fa teg tamit yàggul tuuti BADEA nga xam ne mooy le bureau d'assistance aux diplômés au daara et aux diplômés de l'enseignement arabe nga xam ne ñun ci li nga xamante ne moom la ñuy dox di ko jëmmal ñooñu ñoo war a ñëw saytu politique yooyu noonu. am na solo nit ñi xam ne ak ñàkk du fatalité aussi. waaw am na nu ñuy jàppante ca kaw mais saa yi lu benn mën ñaar ko dàq quoi. gars yi parfois dañ naan yàcc rek ne yàlla bay sa tool ak ñàkk du fatalité. non du ñàkk du fatalité ba pare am na loo xam ne dañ ko war a jënd ci suñu réew parce que kilifa yu bëri suñuy toog di waxtaan ak ñoom. waruñ gisee suñu diine islam comme loo xamante ne yëfu miskin la. bien au contraire suñu diine tegal nañu ay jumtukaay yu bëri boo gisee lu mel ni zakat mais suñ ko exploité mais lu muy jur ci wàllum koom lu am solo la lu ci mel ni waqf lu am solo la lu ci mel ni microfinance islamique tey ji la première classe fi nga xamante ne foofu la finance islamique am jëmm bu gën a taxaw bu gën a mag bu gën a màgg mais fële ca Londres la xam nga tubaab yi ñoom dañoo xam ne que lii dafa am solo boo xamante ne moo tax ñu jàpp ci ngoy ci parce que en 2008 bi crise financière et économique amee woon ci àdduna bi yëpp mais li ñu seetlu mooy d'abord c'est les banques classiques mais également les banques islamiques ñoom ñoo résister xam nga lu tax parce que ñoom nekkuñ banque islamique boo ko déggee mooy ki nga xamante ne da nekkoo ci ay spéculation lépp looy def maanaam du ci économie réelle la ay intérêt yooyu quoi bokkul ak intérêt mais dafa doon loo xamante ne ci économie réelle nga ko teg parce que xam nga finance bi dafa demoon ba nga xamante ne ci spéculation la ci loo xamante ne teguñ ko fenn de sorte que bu problème amee rek banque yooyu ñooy njëkk a rës waaw parce que boo déggee finance islamique économie réelle la maanaam ci loo xamante ne dëgër la jàpp nekk loo xamante ne éthique universelle la ba pare jàpp dëgër laayam mu di charia xam nga lu sell day sakkan donc loolu mooy xalal bi bon xam naa bëgguma tooñ ñeneen ñi nag waaw am na ñoo xam dañ lay toppee intérêt rek téye la ci bakkan rek di la diri monsieur le directeur général monsieur Badiou ñëw ci benn projet bu ngeen am fii ci école Amadou Assane Ndoye su ma juumul c'est au plateau am na réeróom dox seen digg ak la mairie mënuma ci sori parce que l'autre partie n'est pas là mais quand même le fait est là blocage am na est-ce que kilifa yi mënuñoo gën a waxtaan pour rapidement ngeen mën a jublu ci waqf daara bi ngeen fa am yéene dëgg la xam nga au tout début dafa amoon ay incompréhension parce que ñu bëri dañoo foogoon ne autorité du waqf benn ONG la waaye autorité du waqf du ONG état moo ko fi teg pour jàppale néew ji doole te premier projet phare bi nga xamante ne moom la état teg fii nii mooy projet daara nag soo ko déggee comme niñ ko doon waxtaanee maak yow léegi ni dañoo jóge ci modèle bi nga xamante ne moom moo am fële ca Arabie Saoudite mooy montre bi mooy immeuble bi am montar bi te nekk ca mag fu tedd fa xam nga montre boobu ñu taxaw ci tuuti tojuloo la nag ci en quoi la doonee waqf taax mi moom ci loolu laay ñëw voilà xam nga suuf fi nga xamante ne foofu la gën a am fa la gën a seere foofu la ca Makka ca wetu Kaaba ga looloo tax royaume Arabie Saoudite dañoo joxe suuf société Ben Laden def benn émission de sukuk ñu dajale xaalis bu bëri ñu tabax immeuble bi immeuble bi bu ñu ko tabaxee xam nga hôtel la am na Sénégalais yu bëri suñuy dem aji Makka wala ñuy umra dañ fay dal di fay xaalis bu takku lépp lu ñuy fay ci alal xaalis boobu yëpp dañ koy jël muy jëriñ entretien wu 2 saintes mosquées yi maanaam bi nekk ca Mekka ca Makka ak ca Médine macha allah ci modèle boobu noonu nag lañ copier pour def immeuble bi ñu bëgg a def fële ca plateau fi nga xamante ne moo nekkoon école Amadou Assane Ndoye may rappelé nag que foofu prison la woon kaso la woon jóge kaso nekk daara école tubaab dem ba nga xamante ne dafa nekk en état de vétusté projet bi état ministère de l'éducation nationale porté woon ko ñu jagleel suuf si autorité du waqf ci ndiglaayu président de la république mu nekk titre foncier boo xamante ne autorité nañ ko jox ñu war a tabax benn immeuble de 16 étages 2 niveaux de sous-sol lépp ñu loué ko suñ ko loué alal boobu location boobu yëpp
ci 64 daara yi nga xamante ne état porté na ko ñu tabax ko fii ci Sénégal président de la République daaw inauguré woon na daara moderne bu Ranérou léegi lépp loo xamante ne xale yi moom nañ war a nekkee ci daara yooyu noonu maanaam ci xale yu yees yi nga xamante ne moom nañ war a utiliser entretien yi seen équipement yi loolu xaalis boobu noonu ci foofu la jëm xam nga mu di lu am solo si suñu réew te man bi ma jàpp ak bi ma waxtaanee ak communauté lébu parce que nag bi ma egsee dama ànd ak sama équipe ñu dem ñu seeti grand serigne de Dakar Ablaye Matar Diop ñu jóge fa ñu seeti grand imam grande mosquée de Dakar imam Samba ñu jóge ñoom ñaar ñëpp ñu ne ñun dey ci Ablaye Matar Diop nee ñu moom bi ñuy voté loi bi mi ngi woon assemblée nationale da ko soutenir imam Samba ne ñu ñun ci diine nañuy yëngu te xam nañ lan mooy waqf soutenir ko nañ cee def mu boole ma ak benn imam ñi dem ñi seeti le maire de Dakar Plateau man jóge naa fa dem ca famille Amadou Assane Ndoye doon leen wax ci waqf ñu ne ma egsi nga fi nga xamante ne foofu nga war a ñëw parce que ñun de suñu waajur ji naam xamee nañ ko ci wàllum politique ci wàllum vie associative et également ci wàllum koom waaye nag ca njëlbeen ab taalibe la ndax suñu kër gii day mi ngi jàkkaarloog jàkk bi nga xamante ne moom moo ko tabax te foofu nañ ko denc ñu ne ma lii nga xamante ne ngeen di ko jëmmal mu di waqf muy jëm ci daara ji loolu lu koy jëriñ la te loolu mooy li nga xamante ne moo ñu jëriñ ñun ñi très bien xam nga mu di lu am solo donc man jàpp naa ne communauté lébu ak Dakar Plateau seen population bi c'est un honneur et une fierté que mu nekk commune bi nga xamante ne mooy njëkk accueillir au Sénégal le premier waqf public boo xamante ne mooy jëriñ daara très bien kon ñu ñaan yàlla rek affaire yi décanté wu rapidement n'est-ce pas am na aussi beneen projet parce que bu weesoo autorité bi ngeen doon di ngeen di investir aussi ci wàllu waqf xam nga président de la République dafa jël ay dogal ci septembre dernier bu weesuwee projet daara moderne bi benn décret boo xamante ne pour ñu jëmmal la waqf monétaire waqf public monétaire kooku nag soo ko déggee état dafa jël 1 milliard def ko ci fonds boobu noonu ñun nag dafa am benn univers d'investissement boo xamante ne moom la ñu ciblé maanaam ay placement islamique yoo xam ne moom la ñuy def ñu koy tuddee wakala dépôt monétaire la ñu mën a investir également ci ay sukuk marge yi nga xamante ne moom lay jur yëpp li muy jëriñ tey jii fi nga xam ne foofu nañ ko njëkk a jagleel moo di doomu daara yi maanaam le prise en charge sanitaire CMU daara nag tey jii ci 11h fële ca Goudret di ñoo war a signer benn convention de partenariat entre haute autorité du waqf agence nationale de la CMU ak fédération nationale des écoles coraniques du Sénégal pour jëmmal CMU pour jël téeméeri junni ndongo daara yemuñ ci loolu nag seen prise en charge sanitaire dañ ciy toftal itam ki nga xamante ne mooy sëriñ daara bi boo déggee sëriñ daara bi nag oustaz bi la mais itam sayda bi la boole ci itam ndeyu daara yi projet boobu noonu nag président daf ñu sant ñu jëmmal ko te phase pilote bi mooy téeméeri junni waaye nag ndongo daara yi ëpp nañ loolu noonu te ñu ngi liggéey ak suñu ay partenaires pour que ñu gën ñu ci gunge dooleel ñu dëgg la beneen dernier projet bi nga xamante ne moom le président ne ñu jëmmal ko mu jël ci décret mooy la waqf agricole parce que nag boo demee ci Arabie Saoudite ñoom ci wàllum waqf daf ci am xeetu tàndarma yi ñuy jot fii yu bëri ay toolu dattier la yoo xamante ne xeetu waqf la boo demee ca Maroc ay toolu olive la fii de gars yi dañ koy jaayat ay njëgu cher moom xanaa waqf fi de xanaa ca Arabie Saoudite la yem bu dugg see Sénégal rek commerçant yi laxas si jaan suñu yéene nag mooy ñun ñu nekk grand producteur fii voilà bu ko defee jëndkat yëpp ñëw ci yéen bàyyi leen fële ñoom benn kilo tàndarma rek nga bëgg ko jaay nit ki ñeenti téeméer en tout cas vraiment ça a été un plaisir monsieur Ba ndax yéene bi dafa rafet et puis nit ñi nga xamante ni xam nga même wàllu prêt banque ñu bari boo leen wax prêt rek dañ seen fit day rëcc xëy na bu ñu gisoon foo xamante ni daan fa yëngu ci wàllu finance islamique daf leen di gënal te yooyu aussi c'est des fonds à capter aussi xam nga àddina dafa toll foo xam ne léegi rënki xaalis ak yooyu dafa xew bi donc il faut capter tout ça. El Hadj Assane damay lay remercier ci invitation bi parce que plateau yu mel nii mooy tax ñi mën a tasaare lu mel ni wax damay rassurer population sénégalaise ne leen suñu réew vraiment am na taxawaay bu am solo ci mbirum finance islamique bu weesoo li président de la république def yëpp y a tout un écosystème maanaam tey jii am na ay banque lu mel ni banque islamique ñu bëri du Sénégal moom nañ xamoon mu góorgóorlu ci bu baax vraiment ñu mën leen seedeel ne ci at yu mujj yi nii
teg nañ ay produits yu bëri yoo xamante ne c'est tout à fait conforme à la charia et au principe islamique. Très bien. mais du ñoom kese. yeneen banque yëpp nekk Sénégal boo seetloo ñu bëri ñoom ñëpp dañoo créé seeni ay fenêtres islamiques. dinaa ci. ok parallèlement quoi parce que aussi c'est pour ne pas perdre les clients. xam nga gars yi dañoo bëri galgal tamit wax nañ dëgg ah. c'est de bonne guerre. en tout cas jërëjëf directeur monsieur le directeur général jërëjëf Ba. ñu àndoon mbokk yi ak monsieur Racine Ba directeur général haute autorité du WACF di ko gërëm bu baax di ko sant ak mbooleem la haute autorité suñu xarit suñu naatango Elimane Lo jërëjëf Abdou Thiam jërëjëf Yacine ñu gërëm bu baax Hadj Ndiogou ci réalisation bi di leen ñaanal mbokk yi kenn du jàmm